Par conséquent, il n'y a qu'un seul salut, c'est la connaissance directe. Et aucune paresse ne pourra nous dispenser de cet effort. Il faudra absolument acquérir la connaissance directe. À formation égale, la vérité triomphe. Formez-vous, armez-vous de science jusqu'aux dents, c'est ce que j'ai dit à Obenga. daa sosoo ci jant ak weer ba nopp moom di géej Mbambulaan daa sosoo ci jant ak weer ba noppi di géej Mbambulaan moom suñu Fall borom xam-xam ko bindee Cheikh Ibrahima Massa alaaj Pape dégg nga lii daa sosoo ci jant ak weer ba noppi moom di géej Mbambulaan Cheikh Ibrahima Diop ba ko wax de laqad tanashata min samsin wa min qamarin fasirta baxran min al anwaari tasdaxi jant ak weer la sosoo di géej Mbambulaan sëñ Moussa Ka way ko allahu sul fadlul asim ku mu jox ngëneel déefale yéem faadilu mooy fadlul xamim turam ma doy na xarnu bi mooy doomi samsul waxamar mbakki mosoo bi nu ko jàpp mu napp yaari ween ba mooy bamte ci xam Cheikh Abdou Fadal Daaru Salaam la feeñ ca ama wasi sëñ la feeñ fa Touba am nañu naan Daaru Salaam la booba ca mooma at la mbër ma génn daaru di sañ ci Touba ñëpp yi waaru kazu rajab la dajeel at moom la sëñ bi sañ ci Touba teri ñaan nga sëñ bee ko dalal jàng fii ci kër sëñ Chouaïbou ñu koy wax Daaru Naar mook Cheikh Moustapha sëñ bi bàyyi leen fi dem ci géej gi sëñ daama jàngal Cheikh Modou Fadal li mu wax mu mokkal maam Thierno ko jàngal xam-xam maam Thierno ko yar jàng na ci sëñ Mor Diarra ilmu tafsir jàng na ci sëñ Mbacke Bousso ma nekk géej Mbambulaan ab kaamilam njëkk géej gi ba sëñ bi daataan jógee ci géej gi noppi na mook Cheikh Moustapha al Karim bu mu jógee ci géej gi ba dem gànnaar yóbbaale na sëñ Fallou ak Cheikh Moustapha ak sëñ Bachirou ñoom ñëpp demoon nañ gànnaar tërbiye gu taru gànnaar gu jabootam gi ci la bokkoon sëñ Fallou foofa doon na fa tërbiya ca gànnaar ci yéen Jolof sëñ Fallou demoon na neewoon ca tërbiye ga ba sëñ bi sañ ci njaareem ba 12-14 wala 13-14 mu jox leen ndigal ñu sañ ci dëkk mu sañ ci Ndindi mu sëriñ Fallou bari jikko yi ne ci moom nag lool Cheikh Ibrahima Diop dane yabnul xadimi la si yuddoxa bi fadilina maanaa la fadluka la unsa wala dakar sabaxta jiilaka fi ilmin wa fi adabin wa fi fadail lam tusol biha fi kaw dane doomi sëñ Tuubaa ji ñuy wax sëñ Fallu làmmoo na ngëneel yoo xam ne xel mënu koo xaram jiitu nay kemam ci xam-xam ak teggin ak ngëneelul yàlla mu nekk boroom xam-xam boo xam ne dafa géeju te ku dégg ay waxam xam ko waaye mu jël lim bokk ak sëriñ bi muy way juróom mu jaay ko jënde ko taalibe bi jaay ko bi mu ko jaayee ba sëñ bi jël njëg gi ba nopp mu joxaat ko fu andi allahu akbar loolu da ko bindit yaa ayyuha cheikhu nafisil murtaja yaa fatihan ma kaana qablu murtaja bi'tu bu nuwatiya bil irada lakum bi kay oxza bi xarqaada min ba'di ma saraytumuha minni fa inni ahdaytuha lakum bi ghayri man yaay sama baay maa ko jaay bis ni ki tey ab taalibe la ku jaay am na njëg gi ma la ko jaayee ba nga téye ko ba nga jox ma ko ba am moom ko maa la ko joxaat addi bi xëyri man ni nag te topp ma ca di ñax jël lim bokk ak moom jaay ko lu sëñ Tuubaa wax ne noonu laa mel ci Rasulullah ci bëgg ko mu ne noonu laa mel ci sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa dana fàtte naay doom fàtte alal fàtte lépp mooy mu ne xubbi lahu dahra yughni an hubbi siwa wax loolu sëñ Fallu te yasdaadu fii kulli hiinin nag ba yegg ci ne saf ko du moo inda xubbil xadimi fardan ara ne dama ko bëgg ba rongoñ guy sotti ko sax farata laa ko jàpp ci ndax bëgg sëñ Tuubaa allahu akbar ba noppi nag yor makaarimul axlaaq doon na sëñ Tuubaa ci lii yabnul xadimi lazi ma xalla saatuhu aatin yuraajihi illa salla faqatuhu ku ma sa wàcc cib ëttam rek loo bëgg du xotti saatir du tas yaakaar du daw ku ko laaj ku laaj ma jox la nga gi jël fallu xan nii jikko yooyu ma la wax léegi mooy du xotti saatir du tas yaakaar du daw ku ko laaj ku laaj ma jox la nga gi jël fallu xan nii yu la xam nga drapeau Sénégal bi ñetti couleur a ko composé muy vert ak jaune ak rouge daana ci jël meloy boppam te wax ne du ma weer kenn muy vert du ma weer kenn jaune du ma sonal kenn rouge du ma ruusloo kenn sëñ Fall ne du weer kenn du sonal kenn du ruusloo kenn déedéet doon lu sëñ bi nag waris sa cheikh fi ilmin wa maarifatin wa man sa lasi laa yuri fii ka waarisahu dafa doon sëriñ bi ci jikko doon ko ci melo
am taxawaay bu rëy moom Serigne Fadilu doon koo xam ne mooy xurmun faqiir way ñàkk yépp mooy seen sàq nekkoon koo xam ne ku ma sa jàq baa nga tiit boo ñëwee fu mu sa njàqare dañ xajoo ñëpp seeni bang te bari yërmande nu waaye bala mel mu mën laa supporter mas naa wax génn kilifa na ko gane si ma mu ne ko man Mbàkke damay ganuk sën bari taq-taq sëñ Fallu na ko may ëttub géej boo ñëwee lu diis diig lu woyof na tong ci kaw bu duus ñëwee na ko toneet la ilaha illallah ganuk sën ëttub géej cey Sëriñ Fallu lu diis diig lu woyof na tong ci kaw bu duus ñëwee na ko toneet mooy xajoo gi lépp moom Sëriñ Fadilu moo tax sëñ Modou Mamoun ñang ne la man waddahu hudda min al axyaar wa man jafahu hudda bil axyaar saa yoo ko bëggee bokk ca gaañu baax sopp sëñ Fallu saa yoo ko bëggee waaw man waddahu hudda min al axyaar billahi wa man jafahu hudda bil axyaar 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 bokkul saa yoo ko bëggee rek bokk ca gaañu baax moom Sëriñ Fadilu fii Sëriñ Fallu mu nekk koo xam ne moom Sëriñ Fallu liggéeyal Sëriñ Tuubaa mooy yitteem Sëriñ Fallu dimbale jaam ñee yitteem Sëriñ Fallu dafa nekk citoyen boo xam ne modèle la ci tabax réew mi waaye tabax adduna dëgg la jullit àqan la ndax matal na ponk yi tabax jumaa bind kaamil aj màkk Allahu akbar Alaaji Fallu ballu ban na nu juumun bi liw safut weer Sëriñ Fadilu mooy weer wi leen di jox leer alil fadlu mislum falaa taxisu jawaadan bi ximaarin fa saara isu na ngeen seere ne fekk jàngu leen siin ba Sëriñ Fadilu lay def Sëriñ Tuuba Sëriñ Fallu dafa boole woon xam-xam ak yitte ju rëy 400 nangam mu fay ciy bor fayal nit ñi ciy bor lu mat 600 et quelques millions mu fay ko ciy bor maye ciy wata lu mat 400 nangam loolu lim bu kenn xamul lim tollu màkk 886 kay 880 nangam tabax juma ba noppi dëkk néeg boo xam ne boo ci tegee kër goo xam ne boo ci tegee biir almen mu lakk bàyyi fi dara lu ñuy doon lépp mu jox ko sëñ Tuuba am na njabootam ñoo xam ne 16000 lañ doon am ñooñ dañ na xool leen jumaa ji mooy seen wàll Allah xool leen jumaa ji mooy seen wàll sëñ Amadou Bari nee na ab gameel ak garam bu cawal laa doon ci sëñ Fallu am lan ab gameel ab bool rek bu kii laa doon sëñ Fallu te tabax jumaa ji toll noonu miiri armeel yi ba noppi dëkk ci këru ñax dénk ngay ñax di fay bor tey faji aaju xam nga ko nax dool te nangu ko nag ngir bañ a tas yaakaar yi kenn sëñ Fallu moo waral mu nekk koo xam ne ñëpp la amoon relation bu rafet umma islam bi yëpp moo tax loolu may na ko tiijaanub sëñ Fallu njaagub sëñ Fallu billaahi naarub sëñ Fallu nangami sëñ Fallu nangami ñëpp ko bëgg ñëpp ko bëgg ndax alxalqu yàllu da ahabuhum ilay anfa'uhum mbindee fi njabootu yàlla ki ci gënal yàlla moo leen gën a jëriñ melokaan woowu mu yoroon jikko ju rafet joojoo taxoon ñëpp sopp mu sopp ñëpp fi ne boo seetloo ci biir kër sëñ Touba waxuma foo dem fekk ñu tuddee ko waaye biir kër sëñ Touba njaboot sëñ Touba yëpp da leen tuddee doom cheikh yi mu toppaa leen tuddee leen ay doom ba tuddee ñoo xam ne ay doom sax nekkuñu ci réew mi Cheikh Ibrahima Fall ak Cheikh Modou Massamba Diop ak sëñ Modou Mamoun ak Cheikh Awa Balla ak sëñ Modou Xabbaan ak ñëpp mu di leen tuddee ay doom Maam Mor Jaara Balom Saam ak ba tuddee Ahmadou Rafaay ak Ahmadul Badawi ak Fanta Madi loolu lépp jikkoom ju rafet moo taxoon moo xajoo ñëpp moom sëñ Fall bëgg Sëriñ Tuubaa jeex ci moom tàkk te nangoo liggéey te xam fi muy teg tànkam ak fi muy jaar loolu tax na ba sëñ Pape jëmmi sëñ Fallu radiyallaahu taala anhu ñi mu bokkal sëñ Tuubaa sax ko gën a bëgg ñi mu bokkal sëñ Tuubaa ñoo ko gën a bëgg waggar ko te nungu sañ-sañ mag bëtinam nag ku jubóog boromam la amul addis buy wax ne ab jaam dana jegeñ lu yàlla ci ay naafila ak jëf yu baax ba mujj mu nekk nopp yi muy déggee yàlla nekk nopp yi muy déggee nekk bëtam yi muy xoole nekk loxo mi muy jàpp ndeke ku nekkal yàlla tam doon dëgg looloo lay may loolu wallaahi xam nga léegi-léegi ñu réyal loo xam ne ñàkk xam yàlla koy waral waaw
fa isa sa'ala ibaadi fa anni qaribun ujibu da'wata daa'i isa da'ani yow mi amul connexion kay amoo crédit te téléphone batterie néew ji mënoo jotee déedéet boo ca sukkandikoo nag ba ne fii kenn du fi woote ak ku woote kenn du jote yow yaa mënta jotee mënee su laa jot waaye am na ñuy jote ñu di leen jot bàyyi leen ñu woote wallaay te àggaleeg seen mooy yegg nañ fañ war a nekk te bëgg nitu yàlla lan moo ci nekk ci njariñ inna mahabbata awliya al axyaar kanzun azim min kunuzillah isla yuhibbuhum ila man arada allah an yafus ku yàlla namul nga mucc du tabal sa xol nga bëgg gaa yàlla dëgg la de kon Serigne Fallou léppam yàlla léppam da koo jeex ak Serigne Touba njabootam léppam alalam léppam Serigne Touba la ko jox mu sa am dara lu muy bëgg sa nopp bu lay buy kañ sëñ bi da ngay defe ni kii sax du doomi sëñ yaa raiman misla cheikh yi mahlan fala satara doo ko gis yow muy wër ku mel ni suñ sëñ bii doo ko gis mooy di ñuy waxantu rek suñu waa ji ñëpp ko bëgg waaye noonu danga ko am loolu la daa dox wane loolu ba mu koy tagg ci diine la ko tagg xat jadda diin fa adwaaka noo xat bana dane sëñ Tuubaa mii dafa yeesal diine mel ni moo ko tabax daana ku tëy la woon koo xam ne ku ko mas a jàkk doo gis ci moom mooy ak wegeel tey mooy forte personnalité waaw moo nga xam ne boo ne ko jàkk da nga koy xemee mbëgg waaye nag boo ne ko nag wegu nag waaw wegu nga xam ne loolu la boole woon loolu la sëñ Fallou muy def sañ ci dëkk defari mbooloo te bi mu sañcee Ndindi bu dongo yi nekkee ci tool yi bu ne càpp ci daara ji mu ne càpp kaamil man bu nawet jotee bañ tàmbali tool yi mu tàmbali kaamil bu noppee ci mbay mu noppi ci kaamil boole mbay maag lépp jébbal sëñ Tuubaa kaamil te li gën a yéeme ci yërmande sëñ Fallu bindal na sëñ Tuubaa kaamil boo xam ne keroog bi ñu ko bindee sëñ bi da ko teg ci dënn bi ne ko lépp mat na sàkkuwaat bu bindal ko beneen kaamil waaye xoolal la ci sëñ Fallu jaayante ngir boromum biggum mbikki mbindum alxuraan moom bi bind lu beneen waaye dana ko dama koy jaay ci sartu képp ku la sopp na doon na texe na mucc xoolal moom day demaale gaaw sëñ Fallu daa yéenemaale ñëpp jàmm daa ma sa wax jenn jëm ñu ñëw ndakaaru sëñ Fallu na ko ñaanal ma ne ko maa ngi ñaan ku sukk jébbulu ku sukk jébbulu yàlla na dem àjjana sëñ Fallu na ko ñu jébbulu wul nag mu ne ko sama yoon néew ci mu ne ko yaa nay loola ci daxus waaye ñëpp daxus ñëpp daxus loola ci ah loolu mooy irham jami xal waray sëñ Tuubaa sëñ Fallu lu mu def ci sëñ Tuubaa la jël daxus waaw loola ci daxus waaye waaw mooy gars yi bëgg a yóbbu ñëpp sawara rek ci yooyu maanaam moom jàpp nañ ne nit ñëpp xam naa àjjana moom nii ñu ko programmé ñoom moom nar naa dana wéet ginnaaw koo en du dem ku la neexu du dem ku la raw du dem ku am loo amul du dem waaw dëgg nii ñu ko programmé daal àjjana yàlla suxurul sëñ Pape sëñ Fallu nañ ñëpp daxuus la ñëpp dugg mu ne ko lu la ci ñëpp daxuus allahu akbar yàlla dugal ñëpp àjjana teewul ni yàlla yóbbu ñëpp sawara pour moom yàlla loolu du yàqul ci dara wàññi ci cëram waaye yërmande sëñ Fallu waral loolu wallaahi mu xajoo ñëpp bi jumaay Tuubaa ji noppee bi ñuy wër barab bi danaan sëñ bi fii lañ tollale la fi buñ ko weesoo weesal la ko loo jërut amut dëgg la de boo foofu la jumaa ji toll mu naan ko fii lañ tollale la fi buñ ko weesoo weesale la ko waaye loo jërut amut loo jërut amut loo jërut amut ëpp na lépp kon lam jaayoon ci digganteem ak sëñ Tuubaa moo indi loolu te defe naa réew mi ñu bari xam nañ sëñ Fallu lu ñu jëflante ak moom boo doon wër tey def micro trottoir di laaj da nga dékku ne sama maam nee na sëñ Fallu ne ko woon sama maam nee na sëñ Fallu ne ko woon sama maam nee na sëñ Fallu ne ko woon sëñ Fallu yi mu doon def daa leer ñaañ ñi mu ko doon def seeni maam ak seeni bàyyi ne fi mag ñaa ngi fi ñi ngi fi sëñ Fallu sant bi def bàyyi ko kon lam def dañu jëflante loon ci seeni maam ak seeni baay ñooñu lam defar loolu ñi ngi fi wax loo ko mënta wax ak faj ko wopp ak loolu ñaan yàlla la déggoog moom waaye da ngay xool lim joué lim dund ngay xool ñaata dëkk la sëñ Fallu sanc bëri na ñaata nit la sëñ Fallu tërbiye eggale gi mu eggale jumaa ji Cheikh Moustapha tàmbali ko mu yeggale jumaa ji ba julli ko rek loolu ci yan jamono ko sëñ Fallu eggale ban effort la ci def ci boobu jamono ci booba jamono lan la ko jaraloon ci boobu taxawaay allahu akbar
xam nga modèle du fi jóg. c'est que lu waay mënul day xam ne moom ko mënul damay bëgg loolu toujours ñu di ko bàyyi xel. am na ñooñ waxtu yu ngay wax yow di jàpp ne kenn doxut da nga leen a gisu ndax dañoo dem. xam nga taxaw ci gaar bi si gisoo kenn ci arrêt bi naan no dëkk bi dañoo yeewoo fekk yegg nañ dem nañ. yow suy seen nga jóg gars yi dañoo tëddut ñoom dañoo reer rek taal. dégg nga wax ci arrêt bi nag naan dëkk bi dañoo yeewoo naan dañoo yeewoo fekk dañoo dem. nga jàpp ne kenn demul. waaw waaw dem nañu fekk na yow da ngaa gisul kenn fekk gaañ dem nañ xam nga tey par exemple. wallaay. misaal. sëñ Saliou mii mujj ci doomi sëñ Tuubaa yi. fukki junneeg ñaar la fi bàyyi ci dongay laxasaay. te ab dongam du yalwaani. moo lay dundal di la faj di la wodd dëkkal la di la jàngal te doo fay. 12000 ndongo. waaw loolu koo xam ku ko def ci kuy woote ci diine l'islam kon bu ñuy wax ci éducation defar nit xanaa war nañoo jël ci moom misaal. koo xam ne ñaari doom mënoo koo seere. li may wax ne ku sa ñaari soxna jubóogul mënoo defarum penc di. dëgg la de. loolu nag moo dal ñu bari Sénégal dañoo war a ànd nekk benn te yow sa ñaari soxna jubóogul fi ne boo réglé woon ba sa ñaari soxna rek jubóo rek ban bàyyi àtte bi rek penc mi jag. fi ne kenn ku ne ña nga war a jubóol ak ñoom rek. ñeneen ña war a jubóol. waaye wàcc sa tool nawet bi ñëw nga bàyyi fi sa tool mu booy xam nga te yaa ngi sëpp sa gopp den ak kenn ab toolam ñax ma bari fa nga sëpp sa gopp au lieu que nga bay di yéemu ci ñaxam mu bari ma naan sa tool bii ren bi bëggoon di dana yàqu wala gerte bi dana yàqu mais yaa ngi taxaw yow tee ngaa bay fekk yow bàyyi ko ñu baax ñii looloo taxoon ñu raw xam nga sëñ Fallou xoolal ni nit daan def mel ni da nga koy nax te da koo xam ndeysaan ñëw na ko damaa rayu tubaab ak dama am soxna mu am gone yow laa ko tuddee. for gone gu tudd Fallu ñëw na ko kii Fallu la tudd lépp mu supporté loolu mooy jikko ju rafet. ndax yaakaar lay bañ a tas. kon jikko yooyu. buñ bëggee sëñ Fallu dañuy wax ne nit ku mu bëgg da koy roy. nuru ko kon jikko jooju rek yooyu lañ war a roy. bañ a bëgg mag ñi ak yéemu ci ñoom. te duñ roy seenu dox yi. te wallahi ku la dàq jotu la lu mu for sànni la. dëgg la. ku la dàq jotu la. lu mu for sànni la. wallaay lu mu for sànni la. te nag nit day am fulla. nit day am fulla. am nañ ay royteef. nañ leen roy. te yéenante ñëpp yéenante jàmm. lu waay bëggal boppam mu bëggal ko mbokk ab jullit sax moo warul la toog di xalam ci mbokkum jullit ab safaan. wallaahi. warta am jot ab jullit warta def loolu. daa war a bëgg ñëpp mucc. ba noppi xalaat na bu fekkee ne am na kenn ku dul mucc moom la war a doon. mu mañ ko jorte kenn nag. waaye defe na yow yaay mucc waaye ñu si dul mucc. loolu du jikko. kon ginnaaw waxtu wi. 5 heures du matin. jot na waaw ah doyaluñ de. Sophie na indil xëdd bi. ginnaaw mënta doy waaw. kilifa yii ne xanaa man danaa leen tudd kon. waaw man ma jox la sama addiya sëñ Fallou rek. waaw doyaluñ de. waaw bisimilah. kenn doyalul. na ko laaj ñaata la denc. parce que bu fekkee ne matul. am na kuñ ko bëgg a jox tamit ci plateau bi toog. bu ñeent yi matul rek am na kuñ ko mën a jox. comprendre ma. ah doo géer. doxal ba nee xam nga li wala wax. waaw maa ngi lay doog a dégg. kenn doyalul gan. macha allah. lii maa ko def addiya Serigne Fallou. macha allah waaw. tubaarkalla. lii moom. maa ko def addiya Serigne Fallou. macha allah. waaw sëñ Pape lii moom day na waar de. yow lii moom. lii moom yéeme na di. addiya Serigne Fallou. lu ma am moom la. macha allah tubaarkalla. lu mel moom la. macha allah. waaw ñàgg mi soriwul xam-xam bi bëriwul. waaye moo waral sama coow li. yàlla nañu ko yàlla fayal. ak soppee Serigne Fallou yëpp. macha allah waaw. jërëjëf. tubaarkalla jërëjëf sëñ Pape. yal na yàlla fay. yal na yàlla nangu. noo ngi lay gërëm. jërëjëf maa ngi sant kilifa yi ma doon wax sëñ Bachirou moom Cheikh Abdoul Khadir. sëñ Ndooy mi ngi koy wax léegi. barki démb rek gis nga ko mu ñëw sama kër. dëgg la. dama jàll si sama way jur mu nekk kilifa gu baax gu woyof. keroog dafa wax baat bu yéeme dama ne ko dane ñëw gi ma fi ñëw du bëgg gi nga ma bëgg waaye bëgg nga bëgg sëñ bi ma fi indi. dëgg la. daan na ma bëgg sëñ bi xaas la daan na ma bokk ci sëñ bi xaas la waaye la cay tax a jariñu mooy liggéeyal
sëñ Bass ku mat a ñaanal la ndeysaan lim yanu ci yoon wi te kenn du yab yoon wi jaaree ko ci moom kon maa ngi koy nuyu ak sëñ Alaaji ma ne fa moom sëñ Abdou Samad mi duggoon léegi mu sëriñ Chouaïbou ak sëñ Abdou Samad ak sëñ Amsa moom Cheikh Abdou Lahad borom Xuddaamul Xadim mook sëñ Basiiru Coro ak sëñ Modou Kara Mbacké Noreyni nga xam ne